أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم mu ne wa fadailuha ay nganeelam moom julli raful yadayni mooy yëkkati ñaari loxo xindal ihraami fa armal ba xataatu qaabila ba ñu tolloog dégg nga al uznayni ñaari nopp ya nee na bokk na ci ngëneeli julli booy kàbbaru armal nga yëkkati say loxo ba mu tolloog say nopp kàbbaru armal moom farata la waaye yëkkati ga ngay yëkkati say loxo loola mooy ngëneel luñ sopp dégg nga da ngay gis booy kàbbar nga yëkkati say loxo voilà yëkkati say loxo googee nag nga def ko ba ca kaw ba mu tolloog say nopp nee na loolu def nga luñ sopp wa qawlul maamuumi ak waxu maamuum wal fazzi ak kenn rabbana walakal hamdu rabbana walakal hamdu rabbana yow sunu borom walaka ñenn la alhamdu cant nee na dañu bëgg bu dee maamum mooy julli maamum mooy ki nga xam ne dañ laa jiite wala kenn kuy julli koo xam ne moom mooy jiite boppam boo rukkooyee ba siggi nga wax sami allahu liman hamida après nga wax rabbana walakal hamdu nga xam ne bu dee maamum la moom bu sam kii ilimaan mooy wax sami allahu liman hamida yow danañ sopp kon nga wax rabbana walakal hamdu kon loolu luñ sopp la dégg nga bu ilimaan waxee sami allahu liman hamida nga wax rabbana walakal hamdu luñ sopp la wa taamiinu ak wax amiin baxdal faatiha te ci gannaaw faatiha lil fas yi ñeel kenn wal maamoom yi ak maamoom bu dee kenn kuy julli moom dañuy bëgg bu waxee wala daalliin mu wax amiin amiin boobu luñ sopp la bu dee maamoom it noonu maamoom mooy kiñ jiite bu ilimaan waxee wala daalliin nga daal di wax amiin ba tey luñ sopp la waaye nag wala yaquluha du ko wax al imaamu ilimaan illa fi qiraati sirri ndara ci jullik yellu neen nag bu dee ilimaan moom ci jullik yellu rek lay wax wala daalin daal di wax amin mooy bu julli goo xam ne dafay jàng ndànk lu mel ne su tisbaar wala takkusaan dégg nga bu boobaa moom boo waxee wala daalin mën na wax amin waaye bu dee julli goo xam ne dafay jàng ca kaw moom bu dee wala daalin na bàyyi gaa yi ci gannaaw ñu ne amin moom mu noppi kon amin boobu luñ sopp la wa tasbihu ak sàbbaal fi rukon yi ca rukon waddo waaw sàbbaal ci rukon dañu bëgg boo sëggee ci rukon nga wax subhaana rabbiyal azim kon yaa ngi sàbbaal suñu borom loolu luñ sopp la wa duhaawu ak ñaan fi sujjóoti ci sujjóot dañu bëgg it boo sujjóotee nga ñaan fa ndax dañu nit ki dañuy wax ne boo sujjóotee da ngay jege suñu borom boo sujjóotee na nga fa ñaan wa tatwilul qiraati ak guddal njàng ma fi subi ci suba bu dee dañuy bëgg bu dee julli suba dañuy bëgg nga jàng saar yu gudd waaw ndax moom ñaar rakka rekk la bariwut wa zuhru tisbaar taliha dana ko topp bu dee tisbaar moom dañuy bëgg mu xaw a gudd rekk waaw waaye duñ bëgg mu gudd comme ni nga jànge suba saar yu gudd déedéet julli suba moom mën ngaa jàng saar yu gudd waaw bu dee tisbaar nag nee na xaw a gudd rekk mooy taliha dana ko topp wa taqsiruha aku gàttalam fil asri ci tàkkusaan wal maghribi ak timis bu dee jullik tàkkusaan ak jullik timis dañuy bëgg maanaa nga gàttal njàng mi nga jàng saar yu gàtt bu ko defee mu bañ a yàgg wa tawassutuha aku digg doo moom fil isha yi ci gee bu dee jullik gee dañuy bëgg mu digg doomu maanaa bum gudd bum gàtt waaw kon bu ma la koy tënkal mooy jullik suba moom na gudd jullik tisbaar na xaw a gudd jullik tàkkusaan ak timis na gàtt dégg nga bu dee jullik gee nag moom na diggu doomu bum gudd bum gàtt